acca sama mère bi. waaw léegi man daal lenn mooy sama projet. yamba bi dafa seer. sàngara bi dafa seer. su ma sañoon. su wala ma falee. sàngara boo amee téeméer di nga naan bay raam. bërongo nag. di nga pëliyee. mais yow ak conditions yi nan la si mën a falee quoi yow. waaw dama bëgg société bi liggéey. waaw 100 francs bi 100 francs bi boo ko yoree. waaw nga tux bay janeer. waaw. loolu yoon waaw di nga mun a liggéey. salaamaaleykum chers téléspectateurs te ñu leen indil ki nga xamante ne mooy candidat bi war a bokk ci élection yi ñu ko gën a. Adama Ndiaye jàppalante parti jàppalante. waaw jàppale leen ma. waaw góorgóorlu. yow bu la jàppale looy def ci dëkk bi. pale bi day am baar asam am baar. waaw yow mandikat nga ko. mandikat pire. yow booy yi di tooñ. ma dëgg sa ndey. booy.